jërëjëf mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julliwaat sang sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi tey fii ci Grand Yoff ci émission bu mag boobu la di taxaw seetlu waaye ki ma jël si nag kenn dootu ko présenté ndax dafa marqué empreinte rawatina ci li nga xam mooy lamb ji Bour Gueweul le grand chroniqueur waaye Bour Gueweul di patron de presse waaye Bour Gueweul le communicateur traditionnel ma bàyyi ko mu ñëw mbokk internet yi seetaan Alaaji Bour maa ngi lay ziar sama waa ji. jërëjëf Serigne Mbaye sama waa ji wala Ndande Fall. waykat ba daal nee na géej a gisee xam nga ni namoon na la géej a gisee waaw jërëjëf Serigne dañuy sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wa salaam di ñaan yàlla wàcc ci moom yërmande ak barke. wàcc ko ci ahlul bayt rasul gépp ñu ñaan suñu wajur bu jigéen fa mu tëdd yàlla fu yërmande suñu borom fekk. moom ak ko fa fekk ak ko fekk suñu baay bi fi des yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko fi ak suñu tànte ñu feddali rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar ci Mawlana Cheikhul Khayri Cheikh Ibrahim Mbacké ibn Serigne Mbacké Madina di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatal salaamun fi barakat Cheikhul Khadim Serigne Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaayu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké toog jataayu Serigne Mbacké Madina ñu di ko ñaanal yàlla ci ñaari jataay yu diis yooyu mu donn yàlla na ko yàlla jàppale ba lépp woyof di ko ñaanal xulafaati ci réew mi jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha Serigne Amdi Khady Serigne Babacar Sy Mansour doomu Cheikhul Xawmi ak xulafaati ci réew mi yëpp bàyyiwuñ kenn Serigne di la nuyu di nuyu l'équipe technique gis na sama doyen raxalo ci coow li day ko ba Fall mais ak lu mën a am c'est notre doyen aussi. Elle nous a formés, elle nous a bercés pendant des années donc nous lui devons respect di nuyu ñuy topp Lutte TV yëpp di nuyu ba sama xarit Ibrahima Faye Lamine Seck di nuyu le requin blanc Eric Favre di la nuyu Serigne di la wax bismillah. mu ngi noonu kon Bour mu mel ni que dafa am ñoo xam ne dañoo màgg rek dégg ñu naan Bour Gueweul te jii ñi dégg Bour Gueweul te xamuñu ko boo leen doon présenté sa bopp lan ngay wax. Bour Gueweul day benn doomu aadama rek d'abord di juddoo fii Grand Yoff màggee fi yaroo fi te mosuma ko génn aussi di doomi géwél ci ndey ak ci baay bokk ci askan bu baax am ay wayjur aussi yu baax wax dëgg yàlla ñoom ci di un père de famille di jur ay mbañurus yor ay soxna di un jeune entrepreneur boo xam ne mu ngi jéem a kofi pour créer peut-être ay emploi pour mën a participer ci développement réew mi di un chroniqueur aussi de lutte boo xam ne vraiment maa ngi ci bëgg a yàgg waaye di taalibe Serigne Mbacké Madina waaw en grosso modo daal Bour Gueweul daal benn citoyen la benn jaam bu xeebu bu doyadi bu tekkiwul dara boo xam ne fii ci dëkk bi daal la juddoo fii ci dëkk bi la màggee. fii la dëkk bi la juddoo fii ci dëkk bi la màggee. Bour Gueweul mu mel ni que ñu bari ñu doon dégg ñu téer la woon. Bour Gueweul lu ko dugal ci média. waa xam nga bon téer la jàng mooy suma métier mooy sa métier de profession ndax comme doomi góor yëpp boo jàngee école mu échec par faute de moyens tu es obligé de jàng métier pour mën a subvenir à tes besoins wala bu fekkee ne yàlla dafa def comme ñun nit ñu def teel a nekk un soutien de famille boo xoolee ku sa pap pratiquement macha allah am lu mat fukki bant ak juróom-ñaar benn nit rek moo la ci mag donc charge bi dafay xaw a énorme yàlla boole ma ak média nag yaa gën a boobu parce que site internet yi xewul télé mën nañu wax ni que bari woon parce que y avait que la 2S RTS 1 Walfadjri boo xoolee ak rajo yi surtout les radios communautaires yàlla def Grand Yoff am ay promoteurs yu bees yu xëy rek roy ci waa Parcelles di tëgg fii ay mbapat ku ci mel ni Manu Production ku ci mel ni Tina doomi Robert ku ci mel ni Grand Laye Ndiaye ku ci mel ni les jeunes promoteurs bu Grand Médine yàlla def ñu commencé nag di yëngatu ci mbapati mbedd yi boobu à l'époque man ak Thiamas mel na mi théâtre la ñu daan jël di ñu fay ñu leen teel micro boobu sax niñ daan animé mbapat yi moo gënoon a neex parce que mbër mi da daan bëre Soda Wade ndeysaan yàlla na ko yàlla yokk wér fëgg boppam di way di ko mbaar ci suuf soo giseen
doy ma war a ngóor seen tëggkat bu mag boobu di tëgg man ak Thiam di rapporter combat bi c'était comme à la télé wala comme à la rajo yàlla def ñu essayé ko ci benn mbapat bu amoon fii Arafat Pape Excellence ndeysaan doom si yàlla si waroon fa bëre ak ñoom Zidane affaire bi jàll neex ñëpp nag ndax buñ ca yeggee rek surtout ci grand combat bi ñëpp dañ naan teg man Thiam di rapporter Soda di woy dafa mën a woy ndeysaan Soda Wade ba noonu comme ça bu làmb amee ñu ñëw jël suñu fayaat ñu dem jàpp ko noonu. loolu moom mu dugal ci maanaam ci communication mais xam nga communication dafa large parce que def naa aar aussi. dan nga théâtre waaw moom sax laa gën a jàng parce que ci troupe nawetaan yi la ñu ma formé ma à l'école mooy pièce théâtrale yu ndaw yi ñu naan def école. waaw ba ni ma tabbee ci théâtre ASC xam nga art dafa complet loolu dama koy wax chaque jour les jeunes comédiens là wala les jeunes artistes là art dafa complet mooy di nga am facilité lépp loo bëgg a def ci sa dund war nga ko mën def dans les normes parce que l'art est universel l'art sax est universel yàlla def ñu nekk ci loolu di communiquer ba ni làmb yi ñëwee ñuy communiquer ci làmb yi ba xëy bés góor gi Pape Malick Gueye dama koy nettali chaque jour les jeunes promoteurs tëggoon diggante John Sena ak Ousa numéro 2 fii ci Parcelles ci ginnaaw police bi góor gi en tant que taalibe Cheikh ma julli ji ba ñëw mu ne da ngaa julli ba pare man quoi mënu ma teel a micro ma dem julli ji mu dem julli ji ñëw fekk ma may rapporter ma ñëw mu ne ma micro bi barki Serigne Babacar Sy dootuma ko laal yeggali buur géwél nit ku baax ci moom laa njëkk déggee baatu buur géwél Pape Malick Gueye vraiment foofu la buur géwél bi kiwee yàlla def peu de temps après ma dem à la rajo Afia fekk sama doyen Penda Ngane Sougou ak Souleymane Jules Ba yàlla na ko yàlla yërëm ñoom Mame Koumba Diagne ñoom Fatou Sanna Ndiaye ñoom Adji Maye Diagne Fatou Diop da baax suma maîtresse parce que ci mbapat boobu falaa xamante woon ak Fatou Diop da baax damay wax ni moom mooy suma maîtresse ci làmb ndax ba ñu fa jógee samedi ba ca tegu moom ma njëkk invité pays mbëri ci émission bi noonu def après le départ de Père Mengone bi mu demee RTS ma ñëw fa j'étais séduit yàlla def Fatim gis mu bëgg ma souvent boo xoolee moom laa àndal ci làmb yi gars yi dañ ma naan toj waa buur sa mère bi mais ñu ci bëri n'avait pas compris Fatim moo ma jàngal moo ma encadré moo ma bercé donc ñun bu ñu demee tey ba nekk au sommet de l'art gisuma woon keneen ku ma war a mën a àndal kurul moom macha allah yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xare ko aljana da baax boole koog soppem ba maam Abdoul Aziz Sy nga xam ne moom rek la bëggoon yàlla teg loxo ci njabootam mais elle m'a beaucoup appris moo ma formé moo ma jàngal moo ma wan yoon moo ma dugal ci Lamp Fall bi. kon def nga formation rajo. ah oui formation communication def naa à la rajo Afia plus de 7 ans 8 ans. dem ba nekk patron de presse. mais on est sérieux là. Bour Gueweul lan moo tax ci ay chronique am. Bour Gueweul mu ngi sérieux en tant que koo xam ni def na formation en tant que koo xam ni tey jii patron de presse la. lan moo tax ay chronique Bour Gueweul yi ci théâtre. lan ngay jàppee lan ngay jàppee sérénité. parce que dañu gis ni d'habitude Bour Gueweul en général. bu dee tooñ sax. Balla Gaye am na ay tur yu ngi koy wutal. da ciy indi comédie. tur yooyu neex na wala neexul. non mënu ma naqari mais dama bëgg a xam exact. ndax xam nga li nga def li nga def théâtre xam nga lu njëkk ngay def formation loolu moo la ci dugal wala lan moo la ci dugal. xam nga sëriñ. lan moo tax Bour Gueweul mënta série. xam nga tey ku ci nekk ci ñun da nga am sa propre style yow da nga am sa style dëgg day kumba à son propre style. dëgg la Buur noonu xam nga tey média dafa am fu mu toll. dafa am fu mu jugee am fu mu toll. peut-être que ñun dina yora beneen génération buy ñëw boo xam ne dafay dajji ñun ci lu ñu nekk indi leneen. léegi tey bu ñu defoon rétrospective ci ginnaaw 10 ans est-ce que journalistes yu mag yi ñoom day Kumba Fall public boobu ñu doon waxal ci làmb est-ce que public boobu ñoo existé ba tey
public boobu existé wul ba tey parce que à l'époque ñetti télé fi nekkoon def làmb ak benn journal sportif soit que stade lay doon wala sunu làmb RTS 2S Walfadjri donc am na benn public bu doon topp làmb boo xam ne dafa wut boobu le phénomène des fans club amul woon dëgg la boobu ay amateur ñoo amoon làmb dafay am dimanche ñu sol ba rafet dem seetaani làmb ay at di dox yeneen xeeti mbër di juddu beneen génération war leen a seetaan donc ban communication bu adéquat nga war a am pour mën a wax ak public boobu mbir yi jàng naa ko am naa ci parcours j'ai été formé par ay nit ñu respecté ci wàllu journalisme surtout ci côté bi mais tey dafa am benn phénomène bu xew mooy tey dafa am benn promoteur boo xamante ni que bailleur la boo xam ni carrière mbër mi intéressé wu ko li ko intéressé mooy business man business mooy damay teg 100 millions pour gagner 200 millions c'est ça son objectif. Le phénomène du pay-per-view lan moo ko indi affaire sponsoring pour jaay làmb te bi muy ñëw daf fekk làmb suux mu apporter soutien voilà léegi ñun bonne communication la ñu war a mën a yor bu exciter le public et pourtant bu ñu prôné woon violence mu gën a metti mais li ñuy wax danañ ko wax ba mu jeex nga ree ba tëdd suuf teewul làmb ji di nga yàkkamti mu message bi jàll na waaw loolu mooy ci am solo tur yëpp nag neex na ma mais am na tur bu mu neexut waaw rajim bi non yooyu xam nga rajim ci ñaari daraja ñoo xam nga da nga non li nga laaj ni c'est très important rajim bi c'est très important sëriñ ma ne la saytaane nga yow te yoroo melaw shayatin taxul nga doon ko amuloo doxinam ça n'a pas de sens xam nga Sénégal nag ñun dañu jàngul xawul dëgg la bëri na ay kàng mais ñu ci baari mënuñu maarifal tur ci luxul arabiyya dégg lañ amul daal dégg waaw rajim rajim ka ko yàlla di def na ko ba noppi ba pencam yàlla ñu taal bi si mbett met bi des fois on utilise des simples termes pour yëf yi neex ñu draay léeg-léeg sax sa doom wax benn affaire nga ne ko yow saytaane nga rek rajim est-ce que def na ko déedéet mais nag Sénégal mooy dëkk boo xam ne dëkk bu xaw a naqaree dundee la te neex a dee mooy booy dund loo fi def ñu critique la wala ñu saaga la boo dee ñu gën mu nekk lu am solo c'est vrai que ni yaa ngi excité public bi yaa ngi attiré attention ñi nga xam tey ñu ngi lay seetaan ci sa comédie ci façon bi nga koy def ak facette bi ngay indi vraiment am na ñu bari ñu ko apprécier ñëpp ko apprécier mais Bour Gueweul dama gis nii barki dem bu am na benn sortie bu Baye Ndiaye def ci micro Ndeye Coumba Fall ni mu waxee Bour Gueweul tey jii nan la ko déggee wala bu ci doon indi commentaire lan lay wax non amoo ci commentaire sincèrement donte la nee na youtubeurs yi am na lu ñu defar ci làmb mais am na tamit lu ñu yàq ci làmb mais point de vue en fait xam nga àdduna bi loo gis ñu defar ko fi rek am na lu ca yàq àdduna moo ni mel ci diine ci famille ci projet réew mi àddina est-ce que ñun ñëpp dañu war a nekk ay égo duñu ko doon ba ëllëg pencam yàlla l'islam bii ñu bokk jàpp ni mooy diine ji gën a yiw jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp ni moo gën ci yàlla bind tey xoolal fi diina jaar ba yegg si ba fii am na ñoo xam ne tey loo wax ci diina ñu wedd la indi lu gën a teg te taxul mu yàqu àdduna moo mel noonu macha allah àdduna moo mel noonu Bour Gueweul wax nga fi léegi ba lim say patron de presse mën naa la boole ci samay patron de presse parce que jamono yooyu nekk rajo Oxygène yaa ngi may jóg bokk ngeen ci tey jii ñi nga xam ni da ngeen a jàpp ci sama carrière ba keroog bi ma Gaston di débouché pour may ñëw ci Gaston production yaakaar naan avant may dem di signer contrat ak moom waxtaan nañ ci man ak yow nga ne ma Gaston ku mën nitam Gaston daan la béggee bu daan joxe accréditation wala mu daan recevoir la presse en ligne danaan wal leen ma Bour Gueweul parce que moom laa mën a communiquer mais dëddu na yàlla na ko yàlla yërëm mais yaakaar am ñoo xam te si ay nitu makkan lan wala ay xaritu makkan lan dañ doon xaar continuité boobu nga amoon ci diggante Gaston nga mu am continuité si diggante ki nga xam ne mooy makkan lan mooy problème mu makkan ak Bour Gueweul wala lan mooy problème Bour Gueweul ak makkan
qu'est-ce que vous appelez problème seen xalaat lan mooy problème. dañu gis ni heure bu Makan sampee lamb wala mu tëgg contrat ba barki dem bi ñu jógee Abidjan mais loolu ça dafa signature bu mag dégg naa Bour Gueweul ni lan moo tax est-ce que signature daa amoon mais est-ce que li amoon signature la mais lamb jooju cokkaas boobu ndaw ma ci def moo ko neexal parce que tey chroniqueurs yëpp pendant 10 jours ils se sont retournés contre moi di wax ci lamb ji. mais neexal na ko wax nañ ci lamb ji mais vexé na le promoteur. non Makan est un frère. tey ma wax leen nag loo xam ne tey xëy na xamu leen Makan bàyyam laa toog mu ne ma jeexal naa bàyyi naa leen nag Makan mi xaw Makan peut-être que mu am ak ñeneen problème mais pas man. en tout cas man xamul bu baax a baax. maa ngi ñëw rek ci relation ak Gaston Mbengue da nga bëgg ay wax ak ma leeral. waaw Makan amuñu benn problème te duñ ko mës a am ba pencam yàlla bi mu mujjee pencum làmb gis naa ñoo xam ne ñu bëri bi ñu xëyee lendemain aalu nañu fii kërën la ma wax moom dama ko wax vite fait ba ñu wàccee laa ci pare ñoo ànd ba ci oto mu yëkkati teraanga ju bëri defal ko ñu daraayante ñu ñibbi Makan est un frère Gaston Production dañu am méthode bu ñu liggéey méthode bu ñu liggéey buñ ci sentiruñ Buur sentiruñ ci Fadam amuñ ci benn problème du dëgg Alburax jàmbaar peut-être Fallou Ndiaye opté nañu pour tey jàpp nañ ne que seeni signature li ko mën a neexal mooy Buur ak Fadam ku ci nekk respecté say principe bi morom du dëgg man dama ne tey su Makan Mbengue defee làmb man de bu ma invité ma ñëw man. même bu la invité da nga war a ñëw. parce que làmb non comprendre de bu amee plateau face to face. waaw su ma invité ma ñëw. mais kon promoteur moo leen invité wala boîte bi ngay liggéey ñoo la war a invité. non man kan moo la war a invité yow Bantamba ngay doucement attendez man chroniqueur la Bantamba. waaw mais du ma un homme de terrain de Bantamba. mais ñoom léegi bu ñu amee seen i face to face. demal naa ko rek Serigne il ne faut pas aller un peu trop vite. parlons peu et bien. di nga comprendre. man bii pro bi moom. saa bu Gaston Production amee événement dinañ ci def ay plateau. li ma la wax ni bàyyi naa je peux le prendre comme témoin wala mu date. dinañ ci def ay plateau. bu ñu xewlee dinañ yebalee suñuy élément lépp lu ñuy def ci làmb ñu def ko amuñu ci problème. ci sa propre média yow. ci sa propre média. mais est-ce que tey Alburax bii tëgg ñëw na la Buur dama am événement de pour 6 mois dama bëggoon kat nga defal ma ci temps ak temps ak temps ak temps ak temps contrat banque gi ñaata laa lay fay nga ne ko temps nga may fay ngeen d'accord ci xaatim ñoo ko ti avance am jox la nga promouvoir làmbam ba mu jeex ci ëllëg sama wala fay la ci xaalis loolu c'est un contrat loolu loo mën pour événement bi jàll rek da nga koy def parce que c'est un contrat te foofu la làmb jëm. kon Alburax da lay fay pour nga koy wax. mais si ci ay événement parce que foofu la làmb jëm Serigne Baye Serigne le promoteur dafay investir 100 millions. dem signer ay sponsor ci valeur 300 millions dama la jox exemple rek. dëgg la ne du ma joxe ci communication 10 millions. tu trouves ça normal alors que tey sponsor bi investir xaalisam. communication la bëgg. ak visibilité. ak visibilité. waaw léegi ñun chroniqueurs yi est-ce que dañu war a mën a nekk ay mbaxar yàpp rek. ak yéen ñi jaay làmb ci. waaw topp ci. ça moom je suis d'accord. ñu ñëw ci live ñoo nekk ci live TikTok yi ñoo nekk ci live Instagram yi. ñun des fois ñuy jël ay risques sax ba communiquer ci làmb ji façon boo xam ne sax. ci mbër mi sax da leen di tëkku wala mbokki mbër mi da leen di tëkku. voilà dëgg la am nay risque. voilà léegi nag ku ci nekk yaay xool na nga jàppee yaay xool na nga ko jàppee yow nga jàppee ko noonu mais ñun jàpp nañ ne que war nañu mën a am suñu fulay bopp ndax nous sommes des pères de famille comme eux on force la main à personne force wuñ kat. li ma bëgg a xam. waaye est-ce que Bour Gueweul pare na pour liggéey ak Makan. mais Makan dama mës a liggéey ak moom xoolal boo gisee moo de. yaa ngi ci kii weer. bu non lii moo dugg sama bët non yow tamit man ñi ñoo ma formé guerrier la tous day kumba
pare nga pour liggéey ak Makan. mais Makan dañu mës a liggéey ak moom man dama mës a liggéey ci ay événement indi nañu barke Cheikhul Khadim waa ñu Modou Anta moo la téléphone am ñaata lien laa koy yónnee ci événement Makan wala Baye Naar barke Cheikh Modou. mais di nga jël li nga xam ni tey jii mooy sport bi dugal ko sa bannière. joxuñu ma ko sport moom ku ma koy dugal danga may fay sama boy yi nekk ci sama chaîne bi. dama leen di fay chaque mois. j'ai une masse salariale boo xamante ne que ñi ko ñemee ci YouTube bii bariwul kenn joxuma. am na loo xam ni bëggoon naa la ko laaj mais dafa mel ni ci question bii passé. ñëwal mooy Bour Gueweul day def chronique mais dañuy dégg à tout moment. muy insisté ci nan ma fay. mais man dañ may fay sax man j'insiste pas on me paye yàlla xam na. weexu taxul doo ngay jàng. non déggoo li ma wax dama am ay charge j'ai une famille à nourrir man la ñu yaakaar li may def dama ko asaaloo asa bombe de neexalu ma ci kenn on me paye. chroniqueur yi bëri na fayul nga yàqal ko. non du ma yàqal kenn vraiment je ne suis pas indigne jusqu'à ce point là murid là réel boy grave là. mais dafa am ñoo xam ne tey jii réew mi dañ naan lekkoo ci ndab li bëgg ci xëpp suuf. man xaw ma loolu tey jii am na ñoo xam ni. seen gis-gis la. dañuy jàpp ni Bour Gueweul kat groupe bi fayuñu ko. jaara ci digg bi ba tax na bu ñu tëggee événement day saltel. man musuma saltel événement lamb man lamb laa bëgg musuma saltel événement nit nag kenn wax personne ndaan man du ma ragalati boo xoolee sama kanam gi du ma jëflante ak nit par procuration parce que chaque gain fan nit ki def événement boo ci bokkul sax maanu ci jaru ngay sax woote maanu moom sañ naa ko ndax maa moom sama bopp bu ma neexee cof ba ñëpp yàkkamti ma ci ma cof ko dem toog maa moom sama bopp. yaa moom sa bopp waaye tamit. keneen tamit moom boppam parce que bërki démb wax nga kilifa. ba mu jàkkaarloo yow ni la maa tey. mais loolu c'est une simple question man réaction boobu laa bëggoon de la part de Makan. yow kon yow da ngay exciter nit ki pour muy. yow yaa ngi nii dama exciter pour ma kii. da nga ma mën a gula am rek. tu es dans ton rôle. ngoon pencum làmb la. est-ce que Makan dafa war a ñëw ñun ñëpp tàcc ko ne ko yaa fi mën. et pourtant moo fi mën. waaw dama ni tey ñun ñëpp buñ ko defoon ci plateau bi émission bi du am sax. ma ne et pourtant Makan c'est le meilleur. il fait partie des meilleurs mais il n'est pas le meilleur. son père était le meilleur. mais tel père tel fils. waaw ku ñu sa baay day jàmbaar la boo dul jàmbaar rek sa ngaa xonq li bët. mais kenn ku ci nekk sa tëbinu baay moo rëq sa ndig. yoon wi baayam tegoon. bu ko dee si waat jamono du ko defaraat na sa toogaay. on ne dit pas le contraire. Makanu daaw Makanu ren bee ma ko gënal. parce que bërki démb bi ngeen wàccee plateau jox na la teraanga. soxla ma loolu ba may la ma jox fekk na fi 4 fois li ko ëpp li ma wax dafa laaj dégg-dégg. Makanu daaw Makan bu ren bii may gis ni moo ma ko gënal te je l'encourage ci démarche bi mu tàmbalee. kon daal jàmm dellusi na Casamance. maa ngi gis Makan boo xam ni il commence à comprendre beaucoup de choses ci làmb moom du personnage mooy làmb xaw ma si yaa may comprendre. maa ngi lay déglu. mais waaye soo ma déglu damay bëgg nga comprendre. waaw li may maa ngi lay wax déglu. pour nga comprendre wala comprendre. maa ngi lay déglu. il faut que expliquer pour me comprendre. je commence à voir en face de moi un vrai gentleman boo xam ni mu ngi commencer comprendre waa làmb. tu m'as compris léegi. wala man la Makan bu daaw ak bu daaw géej bu ren bii moomu gën. mais man nag dama jàpp ni da nga koy doog a seetlu. mais il était toujours un vrai gentleman. peut-être que ci sens bu il péjoratif. était toujours le fils de son papa. peut-être que ci sens bu péjoratif bi ñuy waxee man a yow bokkul peut-être. xam naa kon noonu la. waaw loolu la demee ko. Bour Gueweul mu mel ni que dañoo jëm ci ay journée yu mag. ay affiches yu mag ay takkusaan yu mag diggante Sa Thiès ak Modou Lo ma bëggoon rek a may ma ci tuuti. loo ci bëgg xam. tey jii. combat bi. comme yow combat bu ñëw nga jaay ko. Bour Gueweul nan la war a mën a aborder combat boobu avant ñu doog a ñëw nag ci ñoom ñaar. waaw xam nga combat boobu première marche bi abordé nañ ko mooy signature bi Baye àndoon ak Buzz Pro ak Eric Favre mu doon dem ca Canada def nañ suñu kemtalaay kàttan ba ñu dellu si yàlla def na bi ñu dellu see yàlla coupe du monde
ñu ngi jëm ci koor mooy chaque chose et puis bàyyi mi tëgg combat bi aussi dafa am journée du 1er février ama neex Talfa donc tu ne peux pas mettre le chari avant les bœufs donc dañuy communiquer par tranche ba bu ñuy yegg ci la ba ñuy jàppaat beneen face to face Modou Lo Sa Thiès ñu soog a yëngal ngeen bi nag dina wax ci amoon ne ak Talfa waaye xanaa ren comme juboo am na te jàmm del si na Casamance di nga wax ci Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène mais pourquoi pas man Ada Fass parce que son production ko man Ada Fass ak Eumeu Sène ñu ngi ciy wax guddi ak bëccëg di ci wax pencum làmb di ci wax suñu mbiri bopp sincèrement par Ada Fass mën naa daan Eumeu Sène mais pourquoi pas ci kaw mu xam nga man lu wax ci Ada Fass ndax sax man day tàng sama xol moo tax du ma bëgg di wax ci moom parce que li ma bëgg mu doon ko ni ma bëgg mu mel ko barki dem ba maa ngi gis ay image am ci Branadio mu fay jote ak Mario Mbaye karang-karang maanaam on dirait que le boy na nit ñi xëy naan ko li nga def daf koy excité mais doo ci ànd ak moom non mënuma ci ànd ak moom Ada Fass dafa am ay défis yu majeur ci kanamam des défis familiales war na jënd kër tabax ko dugal ci ndeyam dugal ci soxnaam et tant d'autres est-ce que mu ngi ci yoon boobu en tout cas il est festif soo waxee ñu ne xale la soo waxee ñu ne non booy la dafay dund mais en tout cas nekkul dans le sérieux loolu ci dérange sa façon de faire me dérange est-ce que te du loolu moom moo ko jox pouvoir peut-être mais man di gisee ma ko noonu xam nga yaa wax léegi ni kenn ku nekk ak sa facette gisaguloo ku nekk ci yu ñàkk fayda yooyu ba nopp mu dula jox kon yooyu yu ñàkk fayda nga ko tudde yow est-ce que boo juróon Ada Fass waaw ni muy comporté woon nii ci boîte de nuit di nga ci ànd en toute sincérité déedéet du ma ci ànd te ñun ñi nag war nañu mën a taxaw wala am taxawaayu ay bàyyi ci moom ni ko lii na dañ donc bu ñu naa fekkul te gis ni muy doxee te yéene ko dara dañuy taxaw ne ko ànduñu ci kon yow da nga jàpp ni Ada Fass ni muy doxee nii bu continuer mënu cee daan Eumeu Sène pas daan Eumeu Sène loolu benn date la ci benn ngoon la mais dafa am avenir yow l'avenir ces enfants n'ont pas demandé à naître la ma Gaston xaali me nga waxoon yàlla na ko yàlla yërëm mes enfants n'ont pas demandé à venir au monde man maa leen indi donc seen lépp man la war dëgg la ñaata million la bëre ci diggante bi qu'est-ce qu'il a fait lan la ci def lan la ci investir pour sa famille pour sa mère pour ses enfants lan léegi est-ce que kon dina bokk ci honnêteté ñun monde làmb wala yenn chroniqueurs yi boobu gis sa démarche di ko ci tàcc naan ko booy réel nga booy yow ndibaa nga booy yow nante nga Ada seul Ada Ndakaaru seul boo liggéey bu yàqulee ñun dañuy am responsabilité ci carrière nañuy wax ba keroog muy sotti bu ñu tëlee nag xam ne suñu ñaan wàcc na macha allah la deuxième chose mooy bëre ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène nga xam ne tey li mu am ci carrière am yëpp li ko mooy nekk dans le sérieux sérénité mooy am na gétt fulla ak fayda sportif la ñaareel bi xam ne li mu bëgg te gëm na ni que lamb gagne-pain la Eumeu Sène fait partie des lutteurs les plus corrects de l'arène loolu dëgg kenn musu ko dégg ci benn scandale loolu ay détails kenn musu ko seen fenn wala ci benn détail donc su fekkee jàpp nga ni que sol jaketu kaboy yooyu sol ay maxane kaboy bu tey nga baale ginnaaw soo bu ñu waxee nga ne xale laa na nga comprendre mooy daan Eumeu Sène attendons de voir day nax ba su bëggee daan Eumeu Sène day nekk dans le sérieux Eumeu Sène jeexal na ba pare dinañ ci del si balaa ñuy ñëw ci Talfa ak ki nga xam ni macha allah mooy ama neex Fadam sa seex la Fadam est un frère sama seex la suma frère de sang la lu tax mu dem Maroc Coupe d'Afrique bi bàyyi la fi
waaw xam nga ku ci nekk ni nga yaay opté ni nga bëgg a tracé Fadam jàpp na ni 1 mois mën na ko def Maroc benn jabar la am ak ñaari doom man dama yor ay soxna yor ay doom bon jàpp naa ne que même bu may dem Maroc sax ca geen nga laay demee mais mënuma fi bàyyi man suma njaboot gi di dem ci yooyu. déedéet wax dëgg yàlla mais pour l'instant. Fadam taxawaayam ci kan bi. taxawaayu jàmbaar la parce que lépp dama gis ni coow li bari na ci. mënta ñàkk wàllum kook sóoru sëriñ. waaw Fadam kër bukki la dëkk te kër bukki du ñàkk coow lii yéeneem ci lii muy def bu dee dëgg la yàlla xam na bu dul dëgg yàlla xam na ñi koy jugé dañ koy jugé ci seen xel waaye la ca am ak la ca ñàkkam xamuñu ko du dëgg je connais Fadam xëy na boo amee benn toor mooy lépp lu muy def maanaam il se donne à fond xëy na man ak moom xaw nañu wuute ci côté boobu mooy moom buy xas ba def benn affaire da ciy teg bakkan du dëgg et puis nañ leen ñu ñaanal équipe bi nañ leen defal li équipe bi pour yàlla ma ñu boobu ba tey yàlla nga ko ci may ndam. mais est-ce que tamit loolu daf koy def pour équipe bi rek. waaw loolu day ma xaar ci ay tombé wala man mi ko xam day xam naa ne da koy def te yàlla tax xaw ma nag keneen wala ku mel ni yow xalaat duñ ci am. loolu dañ ko doon broché rek mënu woon a ñàkk. Bour Gueweul nan nga gisee taxawaay équipe bi. yàlla dimbal nañu am nañ collectif bu baax am nañ ay individualité aussi yu baax am nañ ay joueurs de qualité. On a une équipe très jeune donc pour man gëm naa ne que Sénégal war na mën a dem final wala mu jël coupe d'Afrique bi Sénégal war na mën a am 2e étoile. ci CAN bi. oui mais pourquoi pas l'espoir est toujours permis Serigne. Ndande ba nga ñëw Demba Diop di sol sa wax ba xamante lu lay indi fii xamul la fii. yow. non mais l'espoir est permis. yow yaa Serigne da nga osé woon gëmoon ni que dana nekk. donc àddina noonu rek la. dégg naa ba ci dem vraiment maa ngi lay remercier. waaw mais loolu muy am man nga ni vite fait. waaw vite fait il l'a fait. mais c'est vrai da nga ñëw tu t'es imposé. def li ngay def te boole woo ci wax. mais tamit yow soxoroo woon parce que jàpp nga ci sama carrière. waaw ndax bu fekkoon dama daan ñëw ni wóor leen ma Bour Gueweul mu dugal ma. mais man nga may botti. mënu ma lekk sa wërsëg manul nekk de ku ci nekk ci ñun yàlla tracé na sa destin. ak lu mën a am foofu ngay jaar. Bour Gueweul dañ koy gis lu waxtaan wi neex wala lu mu comédie. bu demee bu wóorul woon est-ce que waxi mag dem bañ tal day dellu ci yàlla. Bour Gueweul dafa def daara. bon xam naa ne nag defuma daara. waaye xam naa ni sama ndey daal taalibe Cheikh la woon aqan bu wér. xam nga aqiqa. waaw suma baay taalibe Cheikhul Khadim la bu wér. ma juddoo ci ay gor ñu yar ma ni ñu yare gor. def ci yow diine. yar ma ci dëgg yar ñu ci diine. ma jàpp ni que noonu laa war a dundee yar suma njaboot. beneen bi ci des mooy fi ma bokk daf ma ñor lool. te foofu lenn l'islam amu fa. waaw daf mooy waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké al Khalifatul Awwal lu dul diine amu fa kër si Mbacké man donc je me dis chaque jour taalibim laa taalibi Cheikh Ibrahim laa ba ñëpp xam ko su ma ko bëggee sagal sama bopp waruñu ma gis ci leneen du lu yiw. looloo la def tey jii li nga doon looloo tax tey jii Bour Gueweul nekk koo xam dafa am esprit de partage. esprit de partage boobu mën nañ koo gis ci kenn. koo xam ni tey jii icône la. ca fa mu nekk muy le roi des arènes. acte bi mu def wala geste bi mu def. ci ay problème. noo ko mën a jàngal. damay faral di wax chaque jour ci samay chronique ne Modou Lo est le roi. Modou Lo est le roi il est le roi te il sera toujours le roi même s'il perd sa couronne. parce que acte yaa tax. bi ma koy wax ñu ci bëri Modou Lo dama ko xam depuis jamonoy Khadim Fall production. mën a ànd ak ñoom Mbës ñoom Moussa Dioum ñoom ñaari yaar ñoom Angleterre seen groupe boobu sama ak dal na la Ousseynou ñamal boobu yàlla def muy ñëw fii Grand Yoff di fréquenter fii ñoom Djili Samb ak Zarko yow ba tax yàgg na Modou maa ngi rappelé premier oto bi mu njëkk at benn Prado bu noir xaw ma bu weex du genre bu weex waaw Prado Modou Lo
a toujours été un homme sociable yàlla moo ko may loolu quoi man lu jiitu làmb marché Dior laa jàngi métier. Parcelles. 94 95 96 97 ba bi maa od dina raw mu ma fekk marché Dior te boobu man maa ngi koy gis bu heure wàcc jotee mu ñëw jël ay peñe jënu yaayam teg ci charrette dem ñibbi unité 10. lii moom yaa ko fekkee. dem naa fi ba Fandène def ci moom benn reportage avant muy bëri ak Ama Baldé fekk fu benn lijaam bi ñoo Henri Pierre moom rek laa fekk ci kër ga ma ñëw mu ne ma xoolal bâtiment bi yëpp sama gannaaw ma ne ko mu ne ma moo doo ko fi def ñaata mbër a gedd seen kër baay ñaata mbër a gedd seen kër maam moo du kër gi ci Parcelles xool lim ci def kër gi ci Yoff dëkkatu fa pratiquement il est social Modou Lo damay wax ni il est l'incarnation de Mohamed Ndao Tyson mooy leadership bi Tyson doon incarné ci mbër yi wala ci monde de la lutte continuité bi Modou Xarañ Lo la il est ce qu'il est kon li mu def ni bettu la. déedéet Modou Lo bu ñu mën woon suba Trump day recevoir Trump fii ci plage 15 bi ma gëm ko moo tax des fois dama naan Modou Lo est plus leader que lutteur ñu ci bari dégg guñ ma mais fii ak ci kanam dinañu comprendre li may wax. li nga doon wax ci Modou Lo. il est plus que leader que lutteur. par rapport ak ay ñi nga xam ne ay naataangoom la. tey jii boo amoon message boo leen jox. waaw mooy ñu góorgóorlu ñu góorgóorlu ci seen naw wala dafa ni weexal sa naw la du la tax a ñu waaw du la tere weex. mooy man tey sëriñ bu ñuy ànd man ak yow du ma bëgg rek foo ma gis ñeema. da nga ma yéene jàmm. ba ci ñi may forbe ni sax damay bëgg ku la gis sama image reflété sa jëm mooy su ma solee mbubb mu baax damay bëgg bu la nit ñi gisee na nga sol mbubb mu baax ba ñu xam ne que man maa la defar su ma waree oto bu rafet damay bëgg nit ñi gis la nga war oto bu rafet ba ñu xam ne que man maa la defar moo tax souvent ñi nga xam ne ci sama pegg la ñu yaroo wala ma formé leen koo ci gis da ngay xam ni kii am na lu bari lu changé ci moom bëgguma nekk ca kaw rek yow nga nekk faqir bi wala nga nekk masakin bi na nga ñëw am soxla wax ma ko ma ko nga fa jëlee ku may àndal damay bëgg nga mel ni man baa nga gën ma. loolu mooy si yéene. wallaahi alazim ñu gis benn sortie bi suñu papa Khadim Ndiaye def barki démb ni buur géwël dinaa la porter plainte parce que sama doom yaa ngi koy liggéeylu dafa yóbbu. ka jaaxal muus xaal day tooñ rek xam moom managum dañuy comédie rek non day tooñ rek yooyu amul. mais yaa ngi fay faam. ah mais si yow tamit man xaaral ma wan la nga xool. jaru ko non si jaru ko déet xam nga yow da ngaa bëgg lu leer. voilà. est-ce que après sortie Khadim Ndiaye bi ci nga. non faama 2 mois rek la fi def. waaw lii lan la. sortie Khadim Ndiaye bi après lii. non après sortie Khadim Ndiaye bi. man nag yàlla suñu borom nag dimbali na ma sëriñ. ci digdigal bii laa màggee. keeruma dara. ñaqam la dafiy liggéey chaque fin de mois dañ ko war a fay. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. nit ki boo ko dee liggéeyloo balaa ñaqama fenni fay ko ndax li nga koy fay balaa moo yëg sax da ciy wékk yaakaaram. wala du ma lekk mukk wallahi lazim li ngay liggéey barkeel YouTube daf may fay man mu yem ñoom seen salaire wala du ko mat ma fay dem après yow dem barki Serigne Mbacke ma yaakaar man dem xarit mati feneen parce que ñoom ñoo koy liggéey man liggéey waaw heure bii ñoom ñu ngi sur le terrain man maa ngi nii ràcc def ma dara donc bu weer dee naa leen fay Talfa ama neex mun dama wax ni que ci dynamique bi mu nekk nii bu yàggee dana jeexal gone yi ama neex kiri dafay mbër mu très intelligent te li muy bëree xajul ci bopp booy ama neex mbër muy xaar mbër muy xalaat mbër moom stratégie du ko daal ama neex da nga ko jiitu ci li muy xalaat segam dina la ko may seetaan naa digganteem ak booy bool keroog stade Amadou Barry booy bool nekk dynamique bu garaaw keroog damaa tiit ba ni ay waay ama neex le na depuis bi mu ñamee booy yi ca booy bawal ba tey wàccul booy yi ba jusqu'à présent ba dafay mbër mu rapide di mbër mu yeew mbër mu mën a surprendre. mbër mu ñor. ama neex damay wax ni que maanaam amul plan de combat ama neex dafay surprendre
mooy yow laata ngaa étaler yow sa plan wala stratégie de combat ama neex surprendre na la ba jéggi la dem mais nag dafay daje xale boo xam ni dafa xaw a nekk ci benn dynamique de confiance xam ni que il fait partie l'un des lutteurs les plus populaires des Parcelles Assainies di Talfa le gamer te gis naa ko ni mu abordé peut-être contre Pokola dafa dem ba perdre confiance bi nekkoon ci moom mais maa ngi gis ama neex mu ngi koy enrôler ci benn jeu boo xam ni bu ma ci ante xam ni ama neex géemewul noonu dana ko yenuloo combat bi dana ko merloo dana ko nangam indiwul loolu bëreewul loolu xale bi aussi maa ngi ko gis temps yee gisoon naa forme mais ñett fan yi ni mu gis dafa xaw a wàññi poids donc lan moo ko explique peut-être ci camp d'entraînement bi ñu dem ànd ak Modou Lo gëm naa ni que ak sérieux bi nekk jàmbaar wrestling bi nekk Rock Énergie tey nga xam ne tey mën nañu wax ni que bokk nañu ci kuréel des références yi nga xamante ne que tey làmb ñu ngi koy gis voilà donc gëm nañ ni danañ fa liggéey ndax am nañu ay sparring partenaires yu doy gëm nañ ni bu ñu gisaatee Talfa dinañ gis ci moom beneen melo. est-ce que Bour Gueweul dina sawarati ci wax ci combat Siteu ndax Pimpi. non Siteu Gris Bordeaux. Siteu Gris Bordeaux waaw wax naa ko d'abord dañuy remercier Eric Favre d'abord parce que li tax mooy tey permettre na tey à la diaspora sénégalaise te ñu mën a dund làmb ci ay bés yu festif fekke ko gis ay mbër yuy bàkku ñii di way fee ngem bu bëre donc loolu fierté la beneen bi des bokk na tey loolu defe naa Gaston Xalimeng moo ko fi njëkkoon a def jëlee fi ay mbër yóbbu leen biir si tey bu ñu demee tey bu Eric Favre tey di ko def tey mu ngi jëlee fii sunu culture di ko yóbbu parce que gis naa ba amoon Canada ambassadeur bu Canada xam nga ay kilifa tey yu fa teewoon ay Sénégalais yu jugee voilà yu jugee sur d'autres horizons ñëw fa tey pour rek uniquement bés boobu xam nga di bésu culture di bés bu neex lay am le 2 événement la moo tax mënu ma ko tuddee combat dama ni événement la événement nga ko waaw non si événement laa ko mën tuddee parce que dañuy mënatoo ko tuddee combat waaw xam nga ñaari grand waaw champion xam war nga ko bëre bëre dóor la festival la bëre simple la moo tax man la kon festival la fête la événement moo tax man la événement ñu war a wane suñu kii ñu war a wane suñu culture Alex ñaari mbër yoo xam ne vraiment tey te dina am ay combat de tey surprise nag ci suuf tey bu ay tubaab taxawoon tey gis Gris Bordeaux sol xaftaanam boobu sotti ko soow mi talal sengoor gi mais loolu c'est beau à voir nga gis say Siteu tey mu ñëw takki laari séeréer ya tey yor ba jën yor ba jën ba mais loolu donc moo tax ma ni événement la fête la mais du combat dinañ ci dellusiwaat Bour Gueweul tey jii àgg nañ ca pandaw gi bu amoon lu mu waroon a wax te laalu moo ko lu nekk ci xolam message bu mu war a jàllale ak ci réew mi toll rawatina tey jii mun naa ni ci lamb ji lambi démb dund nga ko ak lambi tey nga gis xar kanam bi ak message bi nga xam ne jóge na ci ministre de l'intérieur Bour Gueweul lan la war a wax waaw di ndokkeel d'abord le ministre de l'intérieur Cheikh Bamba di sunu sëriñ wax dëgg yàlla di nit ku baax ñu xamoon ko bi mu nekk avocat donc li mu wax waa làmb dégg nañ ko mais li commissaire Teneng wax dem lu ma saf lu ma dugg la discours bu am solo la def discours bu très responsable mais ku ci nekk ci ñun war na la nekk wala xamal na la ne kat lii ñu bokk tey buñ ko bëggee defar ku ci nekk ci ñun da ngay tàmbalee ci sa bopp bu ñu désorienter le débat bugguma ñu koy désorienter way diw mbër la woon àndul woon ak ñun ba sañoon ñu duñ fi toog mbëri ay dof lañu lamb ji ñoo yàq dëkk bi déedéet bu ñu désorienter le débat dëkk bi dafa soxla stabilité jàmm ci xol yi violence bi nekk ci réew mi ci àddina bi sax laay wax ci àddina la tey ci biir kër yi la commencé même yow boo bokkul ci état sax soxla nga simol jóge fi mais ci biir koñ yeeg fu ne ñaata yoon ngay dégg diw mook morom me ñoo taxaw fee naan café Touba kenn ki jam na kenn ki jëkkër ja dóor na jabar ja balu bopp diw voilà donc dafay loo xam ni tey phénomène la bi njëkk mooy dañu ñaan yàlla éradique ko ndax fu musiba nekk ci àddina yàlla rek moo ko fu mën a jëlee beneen bi ci des ñu waa làmb li moo di wax naan ku ñëpp di xool neen da ngay jaar fu leer nañ ci gën a boole mbër yi ndax mbër yi ñoo xam li leen di topp
mbëri ñoo xam fa ñuy jógee tey nga di woon Siteu tey waxal ak tey say fans club ñu créé tey groupement benn mbooloo ne Siteu tey bu génnee jàmm gën tak mbooloo mi fi mu tàmbalee ba fi mu yem ils seront encadrés ngeen sol ay gilets yu vert police dimbali leen képp ku ngeen seet muy taxal ci mbooloo mi ngeen jàpp tey dëgg la Siteu mën na lool. mën na lool absolument donc di ñaan autorité yi que bu ñu dem ci excès bu ñu demee xol nañu demee xel am réew kenn du ko pàccoo des koy pencoo absolument les clivages politiques jeex na am na ñu koy dund ba tey déglu naa benn waaju kon ñu wax ko naa la bon démb wax ci ne Siteu way boo sañoon tey ñii fi toog duñ fi toog parce que démb Amadou Sall ngaa loolu maanaam loolu le débat ne se situe pas là le ministre wax na dajale de monde làmb ñu wax ko seen xalaat mais nañ ko gën a approfondir ci yeneen i jataay yeneen xalaat dina ci génn yoo xamante ni que lii ñu bëgg dana fi jeex te dafa war a jeex wuy wi du ñun ñooy séddee ñoom ñoo war a séddee parce que bandi ëpp ñun de ñun nit ñi nit ki am nga droit làmb jeex nga sañ sa ba rafet cokkat ci kaw tali bi jël taxi ñibbi en toute sécurité kooku sa droit la te kenn du këf sa greffage kenn du këf sa portable kenn du la jam kenn du la nangam donc du ñun ñoo leen di abal wala ñu bàyyi leen ci leen neex ñoom ñoo ñuy abal te bu ci waa làmb ku nekk dugalee sa gëm naa nekk dana sotti. noo gisee li TV comme toujours làmb comme toujours j'étais là au début du projet yàlla def na bokk naa ci ñi gënoon a inspiré Beuz ba mu xam ne que lii mu ba mu gëm ne que lii mu bëgg def mën na nekk muy un frère un nit koo xam ni Beuz kenn mënu koo Beuz xam nga nit ki li ñu naan am na sax loo koy waxal bu yàggee nga catu ko. waaw te bëggoo ko cat. te wallaahi te bëgguma ko cat suma rakk jooju. macha allah kon ku mën a joxe cër nit ku baax nit ku am esprit d'ouverture nit ku yéwén nit ku tabe ci alal nit koo xam ne li ngeen seq lu mu métti boo ko génn wax du ko wax léeg-léeg ma gis ko mu xataraay mën na ko Beuz demal kenn mënu ci yow dara bul mer bul tontu bul xulo kenn mënul ci yow dara yàlla def na ci yow li muy def ci yow ma rappelé ko benn anecdote nekk keroog bi Luc Nicolaï tëggee Balla Gaye 2 Gris Bordeaux te Gris Bordeaux ñëw Balla Gaye 2 nangul ñëw nga ni chëtëtët Sénégal léegi tax pour nga def fi projet dafa métti ma ne ko booy ma ne ko dalal li nga bëgg day sotti mooy son première pay-per-view ak Nicolaï Enco donc jàmbaar la borom xel la il est très instruit et très intelligent non si Beuz yegg seegul fi mu war a yegg sax il maanaam il ira au-delà de yéen c'est des choses booy li nekk ci bopp bi du yi sax kàddu gu mujj di gërëm ñëpp sëriñ di la gërëm bu baax sama diggante yow lu yàgg la di la ñaanal yàlla barkeel la yàlla barkeel soxna yi ak njaboot gi di nuyu ma doyen Ndeye Coumba mi ngeen àndal xam ni suma kilifa la barki démb tooñ naa ko nag ba tey mu mer waaw damay tuub rek parce que sama doyen la vraiment sama grande sœur je lui dois du respect quel que soit alpha ak situation bi nu mu mën demee ñoom tamit ñu participer ñun ci li ñu doon tey je me rappelle yàlla def na ay jigéen pratiquement rek a fi nekkoon les Fatou Diop da baax ñoom kii Aïdara bi nekkoon RTS yow Ndeye Coumba Fall Asigay Aïcha Faye donc mën nañu wax ak jawaru Pam Maguette bi nu mu tuddati voilà xam nga yow aw maroon ñoom ñoo fi nekkoon comme ay doyen ñuy ñëw. elle faisait partie parmi les mieux. non si bëri. léegi nii sax dafa ma bëri soir doon ko jàpp mais daanaan la moom wax dëgg yàlla. moo tax tey bu ñuy tourné ci plateau yi di seen ku mel ni moom ça nous réconforte tey dinaa ni tey affaire yi am na ci ñu mu des ba tey par rapport ak ñun ñi nga xam ni ñoom ñu mule ñoom buur géwél ñoom zappale ñoom naata wata ñoom gàtt wata léegi ba gérer côté professionnel ba léegi ñun bàyyi ci li ñu nekk rek. mais buur kontaan naa ci yow. ñoo gën a kontaan ñu gërëm l'équipe technique vraiment sama gars yi vraiment ñoom ñu ngi def liggéey bu rafet vraiment di wax xale yi ànd ak Beuz ñu dellu ko gën ko jàppale te ña ko fa mag tamit mooy classe Ndeye Coumba ji ñu gën ko uuf dimbali ko ñu ngi ci sax du yàq dara nit ku baax la nit ku goral nit ku am kóol la. macha allah jërëjëf mu ngi noonu Bour Gueweul sama xarit sama frère moom laa jël si woon tey fii ci Grand Yoff mu nekk un homme bien vêtu de valeur nekk nit ku engagé nekk nit ku généreux
nekk nit koo xam ni boo ko séenee muy wax da nga naan tey mu rëy nit mais walaay lazim boo ubbee xol bi léegi yërëm bii nii mu mel noonu la xol bi mel nit ku baax la ba pare am esprit de partage man dafa bokk sama carrière ci ñi ci jàpp mais dafa marqué tamit macha allah maanaam dafa ma marqué ci ni mu yaatoo dënn ak ni mu macha allah ni mu yaatalee ak ñi nga xam ni tey jii noonu la jàppalee ñi nga xam ni tey jii moo leen jiitu ci làmb te olof di wax naan ku leen jiitu ci néeg moo lay wan nu ñuy taale làmp bi man bokk man personnellement maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant frère am Mbaye Diop moom it dafa jàpp sama carrière di jaajëfaloon ñu ma àndal ci liggéey bi Papa Ndiaye ak lakkanam Mouhamed Fall moo nekk macha allah chauffeur bi nga xam moom indi fii Ndeye Coumba Fall te ji mën naa ni mooy réalisatrice bi. daa ñëw pour xulóo réalisatrice barka réalisé sama sœur sama xarit di leen jox di ndaje macha allah ba àllarba ak jàmm jërë ngeen jëf